me renouveler pour nommer ma taïdi. Mang lay remercier Ginaw bi ma remercier Yalla remercier samay wajur mang lay remercier vraiment tu confiance renouvelée d'y mesurer aussi l'ampleur de ce poste comme je l'ai dit qui cristallise aujourd'hui taïdi suñuy mbébét suñuy soxla yépp ci walum entrepreneuriat. Donc vraiment merci beaucoup. Di ñew ci tontu yi ci question yi Mustapha a posé. Delu ci wat peut-être un petit formation qualifiante yoy mu wax. On sent que ni mom xamna ci touti tamit di wax ni formation qualifiante yoy tay di ubil na len moy certificat de spécialité yi. Moy yi nga xamantene formation yu gatt la yi nga xamantene dina permettre ndaw ñi am ci métier am ci qualification. Mën nañu tamit def ay pan de métier di def ben certificat bo arrêté bo bu gâté yok nga yok lenen té lolu yépp tay di 3FPT mi ngay offrir ci ay produits yami di wax ni que formation yi tamit moy li nga wax sank rek dina permettre ndaw ñi nga xamanteni amuñu formation musuñu jang wala dañu bëgg déllu wat ci jang bi ñu dugg ci formation yoy di wax tamit ni formation bobu tamit amna ci amna ño xamanteni tamit ñi ngi def apprentissage jattel nañ len ko ci formation yoy tamit di wax ni par rapport à question bi nga posé ci Sénégal Talent Campus effectivement partenariat bu bess bu ñu noué ak Sénégal Talent Campus la jëmele ko ci walum CS